salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim ci barke ajjuma ji ñu dellusiwaat ci ñu daan ànd tey nag dinañu ñëw ci ndombo gu am solo goo xam ne nit mën na koo jariñoo ci kaaraange bu baax a baax kaaraange la gu am doole loo xam ne daal nit ki mën na ànd ak moom ngir mën ci jaare ngir mucc ci digganteem ak ay noonam waaye mucc ci digganteeg lu mel ni rab yeeg jinne ak seytaan yi nga xam ne ñu ngi jàpp ay nit yu baree bari loolu la ñuy njëkk indi bu ko defee ñu yokk ci yenn tur yàlla wala aay yoo xam ne am nañu ma laajoon lan lay jàpp loolu dinaa ci ñëw ak it su fekkee xaj na ci ñu indaale yenn tabian su ci xajul it après fii ak ngoon ñu indiwaale beneen buy indi yeneen tabian yi ndem som ne yàlla boo defee nag kon li ñuy njëkk wax mooy ndomba gi naka lañ koy defare incha allah benn la ci yoon yi nga xam ne mën nga koo jéem a defaral sa bopp bu ko defee donte ne am na ay yeneen ndomb yu baax waaye daal bii moom am na doole lool ngir mën nga koo defaral sa bopp ni nga koy defee nag bokk na da ngay tàmbalee ginnaaw bi nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mooy fatiha ba mu jeex nga bind ko benn yoon soo noppee nag nga daal di tàmbale bind yaasiin wal quraanil hakim sooy bind ba egsi ci salaamun xawlan min rabbi rahim nga baamu baatu salaamun xawlan min rabbi rahim boobu téeméeri yoon danga koy baamu téeméeri yoon salaamun xawlan min rabbi rahim boobu bismillah salaamun xawlan min rabbi rahim boobu noonu téeméeri yoon nga koy baamu soo ko baamoo téeméeri yoon ba noppi nga daal di koy baamuwaat ñaat téeméeri yoon soo ko baamuwaatee ñaat téeméeri yoon ba pare nga baamuwaat ko ñetti téeméeri yoon baamuwaat ko ñeenti téeméeri yoon baamuwaat ko juróomi téeméeri yoon moom salaamun xawlan min rabbi rahim baamuwaat ko tamit juróom benn téeméeri yoon mooy 600 baamuwaat ko tamit juróom-ñaat téeméeri yoon mooy 700 fois bu ko defee nag kon nga xam ne baamu nga ko téeméeri yoon baamu nga ko ñaat téeméeri yoon baamu nga ñett téeméeri yoon baamu nga ko ñeenti téeméer baamu nga ko juróomi téeméer baamu nga ko juróom benn téeméeri yoon baamu nga ko juróom-ñaat téeméeri yoon soo noppee nag nga daal di eggale saar wi maanaam nga eggale saaru yaasin ba ca innama amruhu idaa araa shay'an an yaqula lahu kun fayakun léegi nag soo eggalee saar wi ba noppi léegi kon am nga yaasin boo xam ne baamu nga salaamun xawlan min rabbi rahim noonu ma ko waxee nga daal di nag jël lii nga xam ne mooy inna a'taynaakal kawsar nga daal di koy bind moom it juróom-ñaari inna a'taynaakal kawsar yoo xam ne danga koy ber soo beree juróom-ñaari inna a'taynaakal kawsar yooyu nag ba noppi bu ci nekk booy ëw ndomba gi danga koy bootal juróom-ñaari inna a'taynaakal kawsar yooyu maanaam ay téere ngay bootal ndomba gi juróom-ñaari inna a'taynaakal kawsar inna a'taynaakal kawsar bu nekk nag téere bu ndaw bi nga koy def ngir mën ko bootal ndomba bi dafay am seetu loolu xam nga dafay am seetu léegi nag bu ko defee ci ëw bi bu ñu koy ëw dañu koy ëw juróom-ñaari gaw lay doon li gën nag mooy ki koy ëw su ko mënee maanaam jant bañ koo tiim loolu c'est-à-dire mu nekk ci biir am mbaar wala mu nekk maa daal mu bañ a toog fu jant bi na fàng di ko ëw loolu daal su ko mënee bañ a def moo gën incha allahu taala bu soobee yàlla boo ko defee nag su ko liggéeyee nii ba noppi ba desul dara lu dul nga takk ndomba gi nag nga daal di wut nag juróom-ñeenti kilo yu ceeb juróom-ñeenti kilo yu dugub juróom-ñeenti kilo yu mboq ak fukki mburu ak ñeent nga daal di koy génne sarax nag lii daal moom baax na lool boo ko defee ci kaaraange incha allah bu soobee yàlla bu ko defee bokk na ci lu ñu waxoon mooy ci chiffre yi lu mu doon laaj mooy
bokk na ci lim doon laaj mooy 158 lu muy jàpp fekk loolu mos naa ko wax ne 158 daal day jàpp iyyaka na'budu dafay jàpp tamit allahu muhammadu loolu mos nañ ko wax nga bàyyi ko xel incha allahu taala. waaye it boo xoolee beneen chiffre xëy na mën naa moom sax da koo mës a gis wala yu demee noonu mu laaj 15576 lan la jàpp loolu boo xoolee dafa jàpp maanaam allahu 66 multiplié par 236 66 multiplié par 236 loolu moom mooy 15576 waaye it moo jàppaat ayib alquran boobu ñuy wax xaala rajulaani min alladina yaqaafuuna an'ama allah ba ghalibun moom tamit loolu la jàpp. loolu yaakaar naa it mosoon naa cee def leeral yu yaatu yaakaar naa su ma ko fàttewul mais rafet naa jot ne mos naa ko def. beneen bi mu laaj 306 lan la jàpp loolu moom siiw na jàpp na qaxaaru mooy tur yàlla bi ñuy wax qaxaaru waaye tamit jàpp na fa awxa ila abdihi ma awxa ayib alquran boobu tamit loolu la jàpp fa awxa ila abdihi ma awxa ak 666 loolu tamit mos nañ ko wax kaafi la multiplié par 6 mu nekk 666 ak mu jàppaat tamit fasabbih bihamdi rabbik fasabbih bihamdi rabbik it 666 la mu wax tamit 744 lan la jàpp 744 bi ci gën a siiw mooy wallahu yaxsimuka minan nas waaye jàpp na muqtadir waaye jàpp na tamit wahaabu multiplié par waliyu 744 la jàpp na tamit déedéet astafurlah yàlla na yàlla jégal de muqtadir 744 la wallahu yaxsimuka minan nas tamit 744 la waliyu latif boobu moo wax dama juum 644 la jàpp comme jalal mooy ahamun shaqakun xalahun yasun loolu nga bàyyi ko xel incha allahu taala bu soobee yàlla suñ borom lii daal boo ko yaakaar naa mooy chiffre yi nga xam ne mel na ni moom la ñu bindoon ci li ñu laaj yaakaar naa foofu la yem mel na ni loolu moom kon foofu la yem su ma fàttewul dara xanaa yaakaar naa ne foofu la yem beneen bi ci topp it mooy loo xam ne xëy na mos nañ ko tudd muy lu jëm ci wàllu ubbeeku googu ñu doon wax muy inna fatahnaa laka fathan mubiinaa ba mu jeex waaye nag boo yegsee ci wa yansuraka allahu nasran aziizaa danga koy baamu 818 fois nga koy baamu wa yansuraka allahu nasran aziizaa wa yansuraka allahu nasran aziizaa ba mut 818 fois nga daal di koy nag boole ak garab gi ñuy wax waswasu sunguf yi daal di koy nag di ko sangoo saa yoo sangoo ba génn nag nga wir wa yansuraka allahu nasran aziizaa 818 fois lii daal baax na lool ci wubbiku baax na lool ci gone gay wut baax na tamit ci xam naa mag mu ay mbiram xaw a dëgër kon yal na yàlla def jàmm ak salaam bismillah ba beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf